Wah, sama copine ci loo nekk yow lan mooy oowee guddi gii nii lan moo xew mbaa jàmm ay sama copine li ma la bëgg a wax nii de secret la boo xam ne mënu ma ko wax kenn ku dul yow dimbale ma ngir yàlla rek nga dimbale ma fu nekk ni sonn naa trop trop trop. waa yow yaa ngi may tëddal yow gaaw lan moo xew guddi gii nii 23h du matin nga taxawaloo ma nii lan moo xew nga jooy lan moo xew am ma copine dama ëmb ma copine la ay aja la nga wax ëpp na de li ngay wax rëy na de yow lii mbaa Omar yëg na ko ak yow ama fu mu la teg yaakaar gu def ci yow yëpp déedéet Omar yëgu ko loolu nag mooy problème bi man sama papa sax garaawut sama yaay garaawut mais Omar mii nga xam ne barki démb rek waxi takk la ma doon wax man daal maa ngi nii xaw ma affaire bi fan la ma jaar yàlla xam na ne mosuma am benn relation lii xaw fan la ma dalee maa ngi nii toog xaw ma lan la damaa jaxle ba bëgg a dee mënu maa xam kam ne bàyyi doom parce que xaw ma ku dul Omar déedéet maa copine loolu ma mënu nekk yow moom war nga xam kam ne bàyyi doom ci ndax bon da nga ëmb forcément am na ko xam ne am na ko yaa sa kaw wax ma nag man sa copine la bu ma nëbb guddi la fii kenn nekku fi wax ma dëgg rek nag xaw ma ko wallaay xaw ma ko lii xaw ma kam ne bàyyi doom ji masuma am benn relation maa ngi nii toog xaw ma kan moo ma def lii mais xaw ma ko ah mais lu ngi wax garaaw na de mais léegi daal ba suba man su ma xëyee suba teel naa ñëw seen kër dégg ci gën a waxtaan parce que actuellement dafa guddi yaay nag tey dama laa soxla woon waxtaan quoi ndax yow yaay sama yaay te dama laa bëgg fi mu nekk nii moom takk jabar rek laa bëgg mooy sama copine boobu may gënal Nabou nga xam ne su relation mën na juróomi at moom laa bëgg takk daal fi mu nekk nii. lan ah lii dina ma neex macha allah takk jabar dimbali ma ci kër gii ah loolu dina ma neex man nag sama xol te sedd na tey sama xol bi ma macha allah léegi moom damay xas a bàyyi wàcc moo waxtaan ak moom ñu def farata ndax kuy def lu baax kat doo ci yàgg si noo ca da ciy dugg. d'accord yaay man noonu li nga ma laaj rek mën naa leen ko jox parce que yàlla xam na ne liggéey naa dajale naa te bëgg naa koo teral jigéen ju baax la te bi ma nekkee ak moom ba léegi dafa téy boppam waaw moo wane ma benn kanam gu ñaaw daal te bëgg naa ko trop lépp lu ma ko defal na xeeb naa ko. yow sama doom bul am lenn looy jaaxle danañ ko def ba mu baax yow daal sa xol dina sedd xale bi danañ ko teral xale bu yaru la xale bu téy boppam la te jigéen bu téy boppam léegi nii ak yombatut. ay waay alhamdulilah nag yii nekk na sëriñ bi mën na Pape Moussa nag mën na nangente xale bii nga xam ne man ba ma nekkee xel laa bëggoon Omar mu xëy suba teel na ma ko dabbet sama loxo bii yow de lay biiral doo ko ma sa xam man ak yow rek nag ba relation bi éclaté rek ma jël sa place nànk romb la foofu. waa lépp li booy foo jëm ni yow di maa woo téléphone nga faale woo ma di ma raccroché yow li la ni dégg maa jël neexu ba neex booy ko ñàkk jom nga yow mënuma bàyyi ngir yàlla nii naa la bëgguma la sa copine daa bëgg bàyyi ma. soo mënul da accepté relation bi bàyyi ma tout tranquille ngir yàlla bàyyi ma gis nga yow bal bi dala fay bàyyi dangaa xamul gis nga sama copine ku danger la yow xamoo ko de dañ koy gis ñëwi dox rek mais xamoo ko boo xamoon moom mooy kan yow xoolal fu mu jaar fi dootoo fa jaar yow doora laa la wax du ma nangu nga yàq dërëm de yow xaw ma lan nga yow xaw ma dëmm nga xaw ma yow ban daan xarit nga yow ku soof nga yow duul waay yow man ngay aji loolu garaawul man loo ko rek baax na man dama laa bëgg na sama xol bi nga nekk ka mu neex la ka mu naqari la waaye naa la xamal leen nekk tuuti gis nga sama copine daaw doon trompé xam nga waxoon naa la que am na beneen far gëmoo ma dama laaj ko fu mu nekk nii dafa ëmb ba ci nopp yi laa la wax faram ba ñuy wax Jojo te ko ëmb ba ci nopp yi daw ba ko fa yow fu nekk nii yow perdant xam nga perdant pour ma yor nga naan attaaya nag booy yaa mën a fen yaa mën a duul yow dama la nga yow su ma la soo nekkoon jigéen ma war def loolu bon de imbécile yow war nga toog wax sa copine naan dafa ëmb yow rek laa la wax dégg nga lu ma la wax. d'accord parce que man boo ma gëmee baax na boo ma gëmul baax na l'essentiel li am na dafa ëmb te Jojo moo ko ëmbal man nag maa ngi nii toog jour boo paree rek pour ñëw maa ngi nii ubbeeku yow xoolal doy na bàyyi ma sax ma dem ndax man du ma nekk di wax dof bu mel ni yow. salaamaaleykum. maaleykum salaam bébé exil ci loo nekk yaa ngi jàmm. déedéet nag ma si jàmm damaa bëgg xam nag tey li gars yi wax dëgg la wala dëgg yow dangaa ëmb wala ëmboo.